Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar samedi 2 décembre mu mel ne rek ñenn ci waa opposition bi ñi ngi rek jël seen wàll bu baax a baax comme ne ko Ousmane Sonko daan defee ndax kat bu ñu xoolee rek kii di Khalifa Sall moom amul benn yoon jàmm ginnaaw rek ba nga xamante ne fépp fu mu dem ci Sénégal rek ñi di force de l'ordre yi ña nga leen di néewal doole bi yoon nag ña nga indil Khalifa Sall problème fële ca Matam nga xamante ne fa lay defee ab tournée politique am ñi di rek force de l'ordre yi ñoom ñoo ñëw rek daal di koy rek arrêté moom ñi nga xamante ne moom ñoom la àndal kon mu mel ne daal yombul benn yoon ci ñoom ndax dafa mel ne Ousmane Sonko rek lañ ko doon def waaye bii yoon mu mel ne rek waa langu politique gi moom bépp opposant boo xamante rek yaa ngi def sa caravane doo ko fi defee benn yoon mu mel ne rek dañ leen di gaase ak di leen néewal doole bu baax a baax ci booba jamono moom Amadou Ba ma ngay def ay tournéem nam ko neexee kon daal tey jii tombé ak samedi 2 décembre moom mii di Khalifa Ababacar Sall fële ca Matam takk der yi daal di dañuy rek arrêté seen caravane boobu nga xam ne moom lañ doon def.